tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. waaw Bokar yow sa woote bi ba jàmmale yow kañ lañ la gëj a gis rek wala lu dégg la maag sa papa ji te yow xam nga ne ñun ay mag lañu suñu yaram neexul ba nga takkee jabar ba léegi am liggéey daal kenn gisatul nga bàyyi say mbokk beru ak yow li ma daj sa njàng mi yëpp. waaw maman woote bi jàmm la du jàmm parce que fii may liggéeyee démb duñu woo ñu arrêté nañu quoi ñu dàq ñu maanaam léegi tey jii dama war a ñëw pour ramasser samay bagage ma ne naa la woo parce que mami sama jabar ji xam ne ma ko jëndaloon kër léegi dem na waxtaan ak moom si loolu mu ni moom man dootuma dugg si kër gi erreur bi ma def ma yëgoon ma jàppale sama rakk yi léegi nag comme kër gi sama kër papa bi ma bëgg ñëwaat mais xaw ma nu may def parce que sama rakk yi ñoom Lamine ak ñoom Ousmane booy yi duñu sadik waaw xaw ma nu may def ba ñëw moo tax ma ne naa la woo pour nga mën a ànd ak man mën a ñëw duggaat si kër gi. yow de xam nga ni lii bu la dalu woon rek ma rus ndax ku fàttali la fa lekk sa folleeku ñaaw su la neexee nga ñëw ndax sa kër baay moom fu mu nekkoon ba léegi jógu fa yow de yaa nuy daw waaye ñun moom xam nga duñ la mas a daw. mais yaay bàyyi loolu tamit yow tamit bàyyi loolu xam nga tamit loxo maarabu yi jógee nañu si yoo xam ni man doon ma liggéey man melu ma nii xam nga mooy loolu mami damaa jum si moom rek waaw ma yëgoon ki ma waxoon sama doomu bàjjan boobu nga woon wax moom lay tàkk quoi. TikTok kàddu xale yi la YouTube kàddu xale yi la Instagram kàddu xale yi la page Facebook kàddu xale yi.